wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu gisee jataay bi gis ne ay bokki taalibe yu bokk liggéey ñoo dajawaat di waxtaani seenum liggéey. ginnaaw nga xam ne nag ñun bi ñuy woote mbale mi liñ doon wax mooy mbale mi mbooloo mi bale ak mbooloo ma ca Touba ca kanam naka jekk ñoo bokk liggéey mosu ñoo tàggoo. mbale mi it dañ daan boole di bale di sëkk. yàlla dogal ci taxawaay bu rafet ci waa Touba ca kanam sëñ Abibu na ca bopp ba di kilifa ga parce que bu yaatu bu ñu am ak xalaat bi rafet moo tax ñu wax jëm ci sëkk bi it alhamdulilah rabbil alamin ñu waajal ko waajtaay bi mat sëkk. waxoon naa ko ci déclaration yi jàll yëpp ci mbale mi nañ ñaari liggéey la yuy benn liggéey ndax ñoo bokk ay jëwriñ ñu nekk Touba ci kanam ak ñu ne ci mbale mi noo bokk liggéey bi bokk gi mosul noo tàggoo wala leen di ci liggéey bi sëñ bi. kon buñ nekkee ci loolu ba mbale mi waxtu mbale wees nu itam nu fas yéene dugg ci mbale mi bëgg koo defee nañ ko daan defee mbaa nu gën a yaatu mbaa nu gën a yomb ñoom Touba ci kanam itam yëg-yëg booba tax ñu ñëw jàppali nu nag ci mbale mi def ci liñ ci def yëkkati toll ci fukki nag indi ko fi fukki nag ku ne xam ne teraanga la yoo xam ne danañu gàttandu ginnaaw nañ koy waxee mbale mi dafa am lu mu laaj nit ñooy génn bale ji kii bale ji da nga ko jox ak bale mu bale baa ñu jotee da nga ko jox mu añ naan nga wutu oote teg ca la muy bale dem tóori ko loolu mënta ñàkk may li mbale mënta ñàkk loolu kon xam ne ne ay fere la fere yooyu nag li sëñ mu taxaa di wax rek sëñ Touba ñàkkul dara tuumaraanki wut ci dara ndax ku ne man de jàppoon naa ne Touba ci kanam liggéey bi ni ko nit ñi yittewoo kenn ko ne def la nga am maa defoon bu ñuy balee day gën a jafe ci ñun loolu waaye gis naa ne sax mën naa gën a yomb far waxuma gën a jafe loolu mooy sëñ Touba moo dul jeex du jeexal te taalibe bi sëñ Touba rek lañ bëgg sëñ Touba rek la ñuy liggéeyal fu ñu leen woo ci sëñ Touba dinañ wuy ci sëñ Touba ñu ngi wuy ci Touba ci kanam waaye ñu ngi nuy jàppale ci leen war a balee ba tax na ñaar yëpp yomb na kon bu Touba ci kanam ñëwee nag gàttanduwaat nu dana leen beral ak sant nag lii bokk liggéey bi bokk sëñ bi lii du sunu dooñ ñu ne ci seenu sas ñu jàppal nañ sunu dooñ sant jërë ngeen jëf rek leen mën a wax jërë ngeen jëf nag mooy yàlla na leen sëriñ bi gàttandu taw fee xam suñu borom boo leen nu fay leen sëñ Touba nangul nu liñ koy liggéeyal mu gàttandu lu ci ba kenn ku nekk fa nga jàpp nga am ca ndam te loolu mooy la na ci sëriñ Mountakha mooy la na ci njabootu sëñ Touba gépp mooy la na ci xoli taalibe yëpp lu ñuy tudd sëñ Touba rek loolu jag te sëñ Touba suñu borom moo jagal mbiram ba noppi noonu dañ ciy nekk di yëngu rek waaye bu suñ bëgg boobu nu bokk bëgg muy jagal léppi sëñ bi moo ñuy dimbalewaat ba jagal googu dina yomb loolu lan gis ne mu ngi ci liggéey Touba ci kanam bi mooy na ci suñu mbale mi kon nag nan ko ànd rek yàlla na sëñ bi gàttanul boppam xëcc nu jàpp nu dimbale nu ba yóbbu nu fa mu ko bëggee fa mu ko bëggee mooy noo am ngërëmam ni mu am ngërëmul boromam nga dugg ci biir ngërëm loolee. wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.